bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit yi ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa ta'ala waaye ñuy sëlmal ci yenente bi ñuy julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu leen di nuyu islam di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala moom mi nga xamante ne moo yor jàmm moo am yërmande te ñu ngi nekk ci weeru koor mooy fukki fan yi nga xamante ne mooy fukki fan yërmande yi yàlla nañu yàlla jàmmal yàlla may ñu yërmande waaye ñuy nuyu ñi nga xamante ne waaye Misbaahu TV ñi nga xamante ne ñoo tax ñu toog fii waaye ñuy nuyu ki nga xamante ne moom moo ko jiite mooy Mansour Mbaye di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala yéene bi nga xamante ne am na ko ci télém bi yàlla na am li nga xamante ne lu kawe njortam la waaye ñuy nuyu suñu caméraman bu ñaawul bi nga xamante ne mooy Chérif ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre ci li nga xamante ne mooy seenu Misbaahu TV waaye ñuy ñaanal ñi nga xamante ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi yàlla na leen yàlla may tan ba ñu mun a dellu ci seen kër yi waaye tamit ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñooy way dawlu yi ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla na leen yàlla dellu yërmande ci foofu ñu tëdd yomb na yàlla leen ko yàlla defal. ñu ñëwaat ci suñu waxtaanu lan waxtaanu weeru koor. li nga xamante ne mooy weeru koor mu nekk weer bi nga xamante ne weer bu yaatu la mën nga cee wax fii ba ay ati at fekk du jeex waaye ci tënk rek li nga xamante ne xam ngeen ne temps bi dafa gàtt lool il faut que ñuy tënk li nga xamante ne mooy waxtaan yi waaye ñuy dellu ci li nga xamante ne mooy ponki weeru koor. weeru koor xam ngeen dafa am ay ponk sànq ci premier kii bi waxoon naa li nga xamante ne mooy ponk weeru koor bu ci njëkk mooy yéene. xam ngeen yéen ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan yéene bépp liggéey bi nga xamante ne amul yéene rek liggéey boobu du baax kon dañoo war a yéene li nga xamante ne mooy weeru koor. bu fekkente ne nee nañu tey la 10 avril gis nañu li nga xamante ne mooy weeru koor gi ci guddi gi dangaa war a yéene fas yéene li nga xamante ne mooy woor 30 jours yi benn yéene boobu mën na la yóbbu ba fanweeri fan yi jeex. waaye bu fekkente ne dem nga ba ci digg bi nga am li nga xamante ne mooy ngant mun ngaa feebar ñun jigéen ñi mën nañoo gis li nga xamante ne mooy suñuy ngant bu boobaa bu fekkee ne dangaa gis sa ngant dangay yeesalaat li nga xamante ne mooy sa yéene. gis nga say ngant juróomi fan wala juróom benn fan wala juróom ñaari fan nga war a jeexal tey la àllarba nga war a jeexal ci guddi gi dangay yéene waat pour nga am koor parce que kat képp ki nga xamante ne yaa ngi woor te yéene woo koor googu yàlla du ko nangu. kon nañuy yéene ñuy beesalaat li nga xamante ne mooy yéene bi surtout ñi nga xamante ne ñooy jigéen bu ñu xasee ba am ci ay ndog bu ñuy commencé waat dañoo war a beesalaat li nga xamante ne mooy yéene bi comme ponk bu njëkk ci li nga xamante ne mooy koor gi mooy yéene. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innamal a'maalu bin niyaati jëf yëpp yéene moo ko lal bépp jëf bi nga xamante ne yéene lalu ko rek jëf boobu yàlla du la ko nangul. nee na deuxième ponk bi mooy lan mooy téye bi nga xamante ne dangay téye sa bopp ci lépp li nga xamante ne dafay dog koor gi soit que muy lekk wala muy naan wala li nga xamante ne boo ko defee sa koor daal di yàqu. loolu lay arab di wax al imsaaku mooy téye nga téye sa bopp ci lépp li nga xamante ne rek boo ko defee koor gi dafay yàqu. dangay téye sa bopp ci lekk ak naan xam ngeen rek yàlla lu ma waxoon la'allakum tattaquuna pour ngeen ragal yàlla ndeysaan. loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li nga xamante ne mooy weeru koor yàlla moo koy fayal boppam parce que yàlla moo xam doomu aadama bi fan la toll ci yàlla ragal yàlla fan la toll ci yàlla subhanahu wa taala. yow kese yaa nekk si biir kër su la neexoon nga naan ndox boo génnee kenn du xam ne wooroo waaye sa ragal yàlla moo tax dangay gis ndox mi bàyyi ko te yàlla tax. loolu tax yàlla subhanahu wa taala ne weeru koor man dossier boobu man maa koy téye sama bopp subhanahu wa taala. kon nañu góorgóorlu ci li nga xamante ne mooy koor gi. loolu mooy imsaaku nga téye sa bopp mun a maintenir sa bopp li nga xamante ne lépp li nga xamante ne boo ko defee rek koor gi dafay yàqu muy al muftiraat
soit ko muy lekk wala muy naan wala ngay wax lu dul dëgg wala nga toog di seetaan yenn film yi ba sentir dara ci sa bopp yow sa koor yàqu na yow bu boobaa nag sa koor bu yàqee yow yaa tooñ li nga xamante ne mooy sa bopp parce que kenn yóbbeewu ko yaa ko yóbbee sa bopp nga toog di seetaan ay film ba am bànneex am lu génn ci yow bu boobaa yow ñaari weer shahrayni mutataabi'ayni la ñuy wax bu boobaa fidya ngay génne dangay woor ñaari weer yu toftaloo soo ko mënul nga lewal juróom benn fukki miskin soo ko mënul nga gore li nga xamante ne mooy jaam xaw ma nag ba xam ba tey léegi loolu desati na kon nañu def très attention ci li nga xamante ne lañ koy def waaye imsaak ba tey téye sa bopp nekkul rek lekk naan wala lekk déedéet téye sa bopp ci wax lu dul dëgg téye sa bopp ci jaxase ay nit waaye téye say bët ci seetaan li nga xamante ne dafa araam waaye tamit téye say nopp ba nga xamante ne doo déglu li nga xamante ne neexul yàlla subhanahu wa taala nee na ñetteel li nga xamante ne mooy ponk koor mooy az-zamaanu mooy temps bi nga xamante ne danga koy passé bi ngay xëddee ba heure bu ngay ndogu loolu mooy temps bi nga xamante ne danga koy passé loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy ponki koor temps boobu mu ngi commencé min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi mu ngi commencé heure bi bu ñu waxee as-salaatu xayru minan nawmi nga arrêté lépp li nga xamante ne yaa ngi ko doon def ci lekk wala ci naan wala di séeg li nga xamante ne mooy sa soxna arrêté da nga ko kenn di la permettre xanaa bu ñu waxee allahumma laka sumtu boobu commencé nga lekk commencé nga naan kon loolu mooy temps bi nga xamante ne dafa bokk ci li nga xamante ne mooy ponki koor kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mais li nga xamante ne mooy sunna mooy li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci wax wala ci jëf loolu mooy sunnaay koor nee na bokk na ci sunna yi de nañuy xëdd kon Chérif saa su nekk rek del xëdd nelaw yi bu mu la jàpp ba mu neex nga naan man duma xëdd ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka dee leen xëdd parce que barke weeru koor fan la nekk ci xëdd bi la nekk donte ne sax dangay jóg lekk benn tàndarma naan meew daal di tëddaat waaye nelaw yi bu mu la jàpp rek ñu bëri nag lu leen yóbbaale mooy nelaw yu neex rek waaye nelaw yi nañ ko bàyyi te dee xëdd parce que yam sallallahu alayhi wa sallam nee na barke weeru koor mu ngi nekk ci li nga xamante ne mooy xëdd yéen sallallahu alayhi wa sallam musul woor te xëddul te moom mooy suñu royuwaay kon nañuy xëdd waay ndaxte yam sallallahu alayhi wa sallam nee na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka bugg nañoo am barke lool nag waaye barke bi fan lañ koy jëlee ci weeru koor moo ñuy xëdd donte ne sax dangay jóg sax def benn guuxu ndox tëddaat na nga jóg rek nga def benn geste bi nga xamante ne wan na ne lekk nga wala naan nga door a tëddaat kon nañuy lekk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li nga xamante ne mooy xëdd de dafa nekk ñam bi nga xamante ne ñam bu barkeel la nee na mu nekk ñam bi nga xamante ne tamit boo ko defee dafay la dëgëral yow mi nga xamante ne dangaa woor waaye tamit boo xëddee dina la sawarloo waaye tamit boo xëddee dina nekk li nga xamante ne dalay may force mais y a des gens yi nga xamante ne dañuy wax ñoom suñu xëddee dañuy tayal suñu xëddee dañuy suñu xëddee nañ kenn waxul fajar jot nga jël sa boolu ceeb taaj ko nga naan damay lekk ba journée bi yëpp duma xiif dañuy def rek sunna mooy li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko naanal benn kaasu meew jëlal ñetti tàndar nga teg ci kaasu meew jëlal benn ndox nga guux wala nga seet lekk bi nga xamante ne lekk bu oyof la nga def ko nga am barke yàlla dëgëral say cër waaye yàlla may la li nga xamante ne mooy cawarte kon nañuy xëdd kenn waxul xëdd yi nga xamante ne dangay teg li nga xamante ne mooy so boolu ceeb ki nga xamante ne mooy yenam sallallahu alayhi wa sallam neen li nga xamante ne mooy xëdd dafa am barke na ngeen xëdd donte ne sax benn guuxu ndox ngeen koy def nee na waaye ki nga xamante ne dafay xëdd malaaka yi dañuy julli ci moom ki nga xamante ne dangay xëdd malaaka yi jouru laylatul qadri dañuy ñëw di la ñaanal lan moo gën a neex loolu ci xëdd rek boo xëddee malaaka yi julli ci yow boo xëddee malaaka yi jouru laylatul qadri ñu ñëw di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala te xam ngeen ñaanu malaaka kenn du ko delloo kon nañuy xëdd waay ñu bàyyi li nga xamante ne mooy nelaw yi nelaw nañu 11 mois ñu war a yeewu kay xanaa nag léegi li nga xamante ne même pas 5 minutes nga def ko nga daal di tëddaat mais ñu bëri ñu nga xamante ne lu leen koy yóbbee mooy bëgg li nga xamante ne mooy nelaw kon nañuy xëdd waaye xëdd boobu dafa am
temps parce que yàlla subhanahu wa taala dafa ne kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al xayt al abyadi min al xayt al aswadi min al fajari mun ngaa lekk mun ngaa naan waaye fajar bi bu demee ba xar rek nga mën a ràññee li nga xamante ne boobu dañ doon wax buum bu weex bi ak buum bu ñuul bi boo mënee séparer ñoom ñaar yaa ngi nekk ci biir néeg bi kon bu boobaa di nga xam ne lii kat fajar gi jot na léegi dinaa arrêté lekk arrêté li nga xamante ne mooy lekk bi nga arrêté tamit li nga xamante ne mooy naan bi kon nañuy xëdd waaye nag bu ñu xasee ba wax as-salaatu xayru minan nawmi ñu arrêté lépp li nga xamante ne lekk la lépp li nga xamante ne naan la lépp li nga xamante ne danga ko doon séq ak li nga xamante ne mooy soxna xam ngeen li nga xamante ne nag ba tey ci li nga xamante ne sopp nañ ko ci weeru koor li nga xamante ne sopp nañ ko ci weeru koor ñuy jàng alquran bu bari parce que alquranul karim dafa wàcc ci li nga xamante ne mooy weeru koor nee naa leen alquran dafa nekk ci anniversaire am mooy lan mooy weeru koor parce que ki nga xamante ne mooy jibril alayhi salaatu wassalaam weeru koor guddi gu nekk da daan wàcc moom ak yéen suñu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy tere alquran jibril di ko déglu kon loolu weer bu màgg la kon saa su nekk nañ ko bàyyi li nga xamante ne mooy xeet nañuy jàng alquran yàlla forcé wul kenn nga commencé baqara ba naasi waxul loole dafa rek faqra'u ma tayassara min alquran yow li nga mën ci alquran loolu ngay jàng man xëy na mën naa iqra ba qul a'udhu bi rabbin nas chaque matin saa yu ma jullee ma jàng loolu yow Chérif yàlla baaxee na la mokkal li nga xamante ne kaamil bi la balaa weeru koor gi di jeex nga wàccee 3 kaamil wala 4 kaamil loolu don la yàlla moo la ko may mais man mi nga xamante ne sama àlluwe solowul li nga xamante ne mën naa ko ci alquran loolu rek laay jàng donte ne sax mënoon naa benn saar rek chaque matin su ma jullee fajar dinaa ko def su ma jullee tisbaar ma def ko takkusaan noonu timis noonu géewe noonu parce que boo jàngee lettre bu nekk rek 10 tiyaaba la tiyaaba bu nekk yàlla da koy fulandi kon donc man saa yu ma xëyee rek lu ma mën ci alquran moom laay jàng waaye nag ñu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy sunna yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko waxoon na rufi al qalamu an salaasin an naimu hatta yastayqiza wal majnunu hatta yafiqa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xamante ne dafay nelaw kooku li nga xamante ne mooy bàkkaar bi wàcc na ci moom parce que mu ngi nelaw sànq waxoon nañu bu fekkente ne mënoo bàyyi jëw mënoo bàyyi waxu mbóosóor mënoo bàyyi tooñ na nga tëdd nelaw boo tëddee nelaw yàlla bind la tiyaaba en tant que dangaa wóor moo gën nga teg ci mbedd mi ngay tooñ ki nga xamante ne deful dara bu boobaa da ngay sonal sa bopp mar ak xiif waaye yàlla subhanahu wa taala du la fay journée boobu da nga koy perte mun loo tax mu naan rufi al qalamu an salaasin an naimu hatta yastayqiza ki nga xamante ne dafay nelaw li nga xamante ne mooy big bi yëkkati nañ ko ci kawam kenn du ko bindal tiyaaba ba mu yeew waaye mu naan al majnunu hatta yafiqa ki nga xamante ne tamit Chérif xelam dafa dew kooku koor wàcc na ko parce que xel mi dem na nekkatul nit la gaa mais ki nga xamante ne dañ koy considérer ngeen baal ma ci kàddu gi dafa dof kooku koor wàcc na ko waaye nag ñu ne as-sabiyu hatta yastahlima wala as-sabiya hatta yahtalima ki nga xamante ne xale la koor wàcc na ko ba mu majeur mooy ki nga xamante ne dem na ba am 13 ans wala 12 ans waaye nag bu ñu fàtte ni dañoo war a yar njaboot gi ci li nga xamante ne mooy koor nit ki boo ko jàngalul koor su ko màggee du ko mën te da ngay gis xale yu góor yu bëri nekk ci mbedd mi rusuñu ki nga xamante ne yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkente ne rusoo defal lu la neex mais weeru koor sax ngay dox ci mbedd bi di tux sa cigarette bàyyiwoo kenn xel sa bopp nga ko defoo ko kenn waaye nañu tàggat njaboot gi ci li nga xamante ne mooy diini islam nit ki bu fekkente ne am na 6 ans nga koy jàngal mu woor tey dog tey wala mu yendoo woor ba 1 heure nga ne ko naanal ndox añal bu subaa ngay def noonu di def noonu balaa muy am 12 ans wala 13 ans su màggee rek day màggaale ci li nga xamante ne mu mun a woor kon nañuy yar njaboot ci li nga xamante ne ñu jàngal leen li nga xamante ne mooy koor xam nga sànq waxoon naa ko bu fekkente ne génn nga àdduna ñett moo lay topp ñu wax ci bi nga xamante ne nga am doom ji nga xamante ne doom ji baax la mu lay ñaanal saa su nekk mu lay fekk si sa bàmmeel kon nañuy yar xale yi ci li nga xamante ne ñu jàngal leen mooy koor loo tax ñu naan an naayimu hatta yastayqiza ki nga xamante ne dafa nelaw ba mu yeewu waaye ki nga xamante ne xelam dafa dem kooku en tant que xelam ñëwaatul kooku tamit du woor
waaye nag xale kenn du ko forcer ci woor lu dul mu màgg mu mesure ñu koy forcer ci woor waaye tamit balaa ñu koy forcer nañ ko jàngal koor gi ba pare bu màggee mu daal di koy màggaale. ختم القرآن